ku ñàkk yaay dey namp maam buural te boot nu ngara daam rokku ni mboolem xarnu bi fabal sa doomi yépp boot ñoomit ñu boot seenu njoboot ku munta boot nga jox ko mboo ndax yàlla naatal xarnu bi tafam murid yi suturaal mottili jàkka ji ñu naal foo tolli dolli seen alal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla am di Mustafa tabax jumaay Mustafa bam tolle marwata ak saba ndax yàlla naatal xarnu bi mboolel murid yëpp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu daldi gooy ba seeni addiyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaa ngi xiiba xiif luñ togg bargi ne ka fuuf Seex Bamba neel gën ñi mindeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tooli booy sëriñ bi giyaatul xarnu bi tax na ñi daan joxe ngi laaj ñi jàpp seen sas di xaaj kenn deetu leen fenn ba waaj sëriñ bi giyaatul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tóot ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi giyaatul xarnu be sedeem gi tax na ñëpp jooy nawe di tax dootuñu tooy léeg-léeg mu war ba tooli gooy sëriñ bi giyaatul xarnu bi xam nan ne yaanu daan tawal daanu bayal daanu rojal fesal nga sàqi xarnu bi si yërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu fabal daanu tibal daanu leer reggal nga mboolem xarnu bi si yërmandeenu daa sanal jigéen ñu yaanu daa amal tey ñeppayam kenn amatul sëriñ bi giyaatul xarnu bi ñii seeni sak-saki kuna ñii seeni gab rekk kuna ñii seeni gaay daggi kuna ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moona ndax muy tane daaw muy gën a fa delu gannaaw bara bi ay seex dinaaw ay mbàkke giyaatul xarnu bi wuyinu na wuyinoo ko torox yalwaan amoo kula sarax garab bu daanoo xob ya lax bambaay ndanjaama xarnu bi garab gu mag bu ne jirim garab yi ndaw yi di jirim meññan ma say mbir maalam lii rekk dal waa xarnu bi Allahu akbaru shamaan jamono moo mën a sabaan xéewali daf daa wala ngaan ci dabi mboolem xarnu bi libeeg sikeeg safaraan landaad yoo muy wala ngaan nuy xelli koppi di naan wate yi korne xarnu bi astaxfirullaahal aziim tuum nan landaade bi koom te muy lu neexoon borom njur bi le wuute xarnu bi xéewal gi daf daa wal wali bawoon ci nun di kelkele moo tax ma jóg ji pelpeli sëriñ bi giyaatul xarnu bi xéewal gi def daa wala ngaan wax seen nga wuute nga ak sayaan xamoo xuurak tund ak sayaan sam ndoxam àndal xarnu bi wàcce nga yow nag loo ma sa wax def nga ko jox ko mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax sa doon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaaw gi weddatut mag ña nga yaar kenn wuddatul moo tax ma naa la suuxatal njëmbali wan ci xarnu bi njëmbali mooy gaay ñëwoon daawe ci xéewali fi wan tey ñi def ñu bawoon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkka bon ci waaju baax day taskaram xolam bi jaax daal ceebu te ngi aña laax jaaxal na mboolem xarnu bi léeg-léeg nga ci am murid muy taxawaa ne marid wala mu xàcc def tariit ndaw njombe gaay xarnu bi ànd ak commerçant yi jaay ñii waja seeri baxaay te xam ne yaa doon sunu baay ma tee nga naatal xarnu bi ñi lee ngi xàcc defi seef ñii defi dag ngir bañ a loof ñii daw baraw beene fiif ma tee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar nag abada ngir yaanu tàggaleeg bi daa tuum nanu mboole nen daa bakkaar di ka ci xarnu bi yaram nu tey yaru nanu dootu